asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof fii ci canal Galsen Tube del demande su fekkee abonné ko c'est très simple bouton rouge bi nekk suuf vidéo bi ngay cliquer boo paree 3 cloches dina génn boo cliquer ci cloche bi après nga xool bi ci kaw nga cliquer ko muy toutes les notifications vidéo yi ñuy dugal YouTube dala koy yëgal sans benn jafe-jafe. Vidéo tey bi nag day ñëw ci am na vidéo boobu bu ngeen fàttaloo ko bu ñu defoon ci monétisation bu ñu doon demandé canal bu mataloon 1000 abonnés ak 4000 heures mu romb ko ñu si doon demandé monétisation waaw defuñu si woon suite mais dañoo am beneen canal nag bu ñu doon defar canal bi moom tam atteindre woon 1000 abonnés ak 4000 heures bi ñu ko envoyé demande de monétisation def na 3 jours monétisation bi ñu accepté ko canal boobu nag monétisation bi dañ ko rejeté woon moo tax def ma ci après vidéo pour eggali ko parce que comme vidéo bi pour monétisation boo envoyé bu ñu accepté après li nga war a def noonu laa ko chronologie boobu laa waroon suivre mais vidéo canal boobu dafa dugal ay contenu yoo xam ne dafa am ay contenu répété waaw mu xawoon ci ñaaw njort tuuti la ma doon ñaaw njort far am muy ñu rejeté ko mu ñu war ci defaat ay amélioration borom war ci defaat ay coppite avant muy envoyé fii ak weer mais bii nag moom moo ko envoyé jàll na parce que borom copié wul ay vidéo ci YouTube ay propre vidéo am lay def voilà. léegi bi ma si connecté woon nii léegi ma gis si ni monétisation accepté nañ ko ma ne xaaral ma def ci vidéo balaa muy jàll eggali fële ma yemoon monétisation bi ñu doon demandé di xaar ñu accepté ko léegi bu ñu ko accepté nag li nga si nga war a suivre comme exactement donte defoon naa ci vidéo mais ñu def ko ni mu gën a simple ngeen xam ko. Parce que répétition pédagogie la quoi léegi boo duggee ci canal automatiquement bu ñu accepté monétisation bi boo seetloo dala koy indil fii message boo duggee ci sa biir YouTube ci YouTube studio bi da lay defal di nga félicitation vous avez été accepté au sein du programme partenaire YouTube maanaam ñu ngi lay félicité programme bi nga xam ne mooy programme partenariat bi YouTube def ak ñiy monétiser YouTube accepté na la léegi bokk nga ci. Vous pouvez désormais monétiser vos vidéos et contacter l'assistance maanaam léegi say vidéo mën nga koo monétiser maanaam publicité yi daw léegi YouTube dina ko séddoo ak yow ba pare boole ci soo ameetee problème mën nga contacter assistance bi te di boo monétiser wul doo ko mën assistance bi doo leen mën contacter gis nga à côté lu mu la fi def même bind bi tamit boo ko fi gisul tamit dinañ ko def fii toujours fii ñuy def notification fii nga xam ne notification moo fi nekk di nga priorité lañ ko def ko ci kaw mi ngi ni bind la notification importante ñu defal la bienvenue au sein du programme partenaire même teg liñ bind fii mooy liñ bind fii muy bële nii ci kaw waaw ñooy am teg léegi boo seetee fii lu mu la defal monétiser les vidéos waaw xam nga am na bu ma leen wanoon li tax bii ma bëgg ci gën a def vidéo mooy loolu am na ma leen wanoon boo xam ni fii nga ñëw nga cliquer vidéo boo cliquer vidéo ubbeeku nga ñëw fii nga sélectionné 30 vidéos yi feeñ ci première page bi voilà 30 vidéos yi feeñ ci première page bi après nga ñëw fii nga cliquer modifier après boo cliquer modifier nga ñëw fii nga cliquer monétisation nga monétiser leen voilà léegi nag beneen yoon bi ma leen di wan moom beneen yoon la muy yaa ngi ci sa monétisation accepté nañ ko boo duggee monétisation ci nga lii nga gis bu ñu ko accepté gis nga nii lay mel xam nga sànq moom ñoo ngi woon tableau de bord bi ma leen di expliquer sànq tableau de bord lañ nekkoon fii léegi boo ñëwee monétisation automatiquement doon defal nañ la message bi mais boo ñëwee lii nga fi gis léegi au lieu nga fi doon gis mu defal la première mu defal la terminé deuxième muy AdSense terminé troisième mu nekk en cours soo duggee suñu accepté lii nga fi gis léegi voilà waaw léegi nga ñëw fii monétiser les vidéos voilà soo cliquer ak ignorer nag il faut nga obligé kon dem ci vidéo comme ni ma la doon woon mais bu dee fii laalu ko fi dara bi nga duggee ñu accepte sa monétisation laalu ko fi dara fii ngay ñëw nga def monétiser les vidéos nga cliquer ko boo ko cliquer mu ubbee ko ci beneen page ñu xaar xool lum ñu indil la ne la définir les préférences de monétisation maanaam sa vidéo yi nan nga leen bëgg monétiser léegi taamul nan nga leen bëgg monétiser mu defal la fii décider plus tard maanaam par défaut fii la ko YouTube def maanaam monétiser goo leen daal da ngay bàyyi ba ci kanam xalaat yan nga bëgg a monétiser yoo bëgg a bàyyi voilà parce que option boobu dañu la koy defal léegi ak mu defal la fii monétiser toutes les vidéos maintenant fii boo cliquer sa vidéo ne sa canal yépp lay monétiser d'un coup
léegi mu la ci suuf pour nga sélectionner te bu annonce yi nga bëgg muy feeñ ci sa vidéo bii comme ni ñu leen ko waxoon annonce display moom par défaut la bii mënoo koo dindi YouTube moo koy def par défaut mooy sa vidéo buy daw publicité bi ñëw à côté du tege ci sa kaw vidéo à côté lay nekk à droite ci kaw waaw bu dee ci ordinateur nag lay feeñ voilà léegi bii mooy annonce superposition mooy bind yu ndaw yi tege ci kaw vidéo benn bu ne dessin bi nga illustré na ko voilà boo xoolee fiche sponsorisé rarement sax nga koy gis moom ci vidéo fiche parce que bëriwul waaw comme annonce bi tege ci kaw vidéo nekk ay image yu ndaw wala vidéo wala bind am dafay cliquable mais mu nekk à droite ci colonne bi ak annonce vidéo désactivable maanaam mooy publicité vidéo bi ñëw daw ci sa kaw vidéo te bu dawee lu mat 5 secondes defal la bouton mën nga ko sauté bu la neex nga seetaan ba mu jeex bu la neex nga sauté ko voilà ak bii mu nekk annonce vidéo non désactivable voilà te bu annonce bi nag moo ëpp lu muy gagné ci monétisation parce que vidéo yu gàtt lay nekk mais doo ko mën a désactiver il faut nga xaar mu jeex léegi sa gis naa YouTube commencé bërëxal yoo xamante ni day mat 1 minute te bu njëkk ba ay quelques secondes la doon rek parce que mënoo koo dindi mu daw mu jeex après nga continuer mais gis naa ci boo xam ni non désactivable te mat na 1 minute voilà fii mu defal la emplacement des annonces vidéo mu def activer les annonces pendant la vidéo bëgg naa tam samay vidéo bu ñuy daw mu am ay publicité yu ñëw si biir waaw bu la neexee nga activer yëpp bu la neexee nga am tibbu annonce yoo bëgg muy daw sa vidéo nga activer ko bàyyi yeneen yi waaw yii ñu def yu noir yi bu la neex mën nga ko désactiver activer waaw yaay xool ba la si neex bii rek moo nekk moom par la force parce que ci ordinateur day génn YouTube moom moo ko fay defal boppam parce que tegu ko ci sa kaw vidéo dafa jàpp ci site bi la nekk moo tax mënoo koo désactiver voilà boo paree foofu nga ñëw fii ñu bind appliquer les préférences voilà li nga taamu fii taamu nga ñu monétiser say vidéo léegi-léegi xam nga maa ngi doon expliquer fii ne décider plus tard la nekk da nga koy indi fii monétiser toutes les vidéos waaw boo paree nga ñëw sélectionner bu la neex nga bàyyi par défaut nii bu la neex nga am yoo dindi su dee soxla woo leen voilà léegi après nga ñëw ci suuf appliquer les préférences nga cliquer boo cliquer nga xaar nga désactiver la def nga xaar après mu charger yépp def activer waaw ñu xaar mu defal la modification des vidéos vous pouvez fermer la page mais vous devez patienter un instant avant de pouvoir modifier d'autres vidéos de manière groupée maanaam dala defal ba la neexee mën ngaa tëj sax sa YouTube dem déconnecté wu bu dee daam leneen looy def parce que YouTube xas na enregistré dina ko def voilà waaye nag fii ak lii di pare mënootoo def benn action ci vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy traité parce que YouTube mi ngi traité vidéo yi pour monétiser leen léegi dañuy pause vidéo bi ba action bi jeex ba ñëw woon leen ngeen gis colonne bii nii ngeen gis yépp nii dollar yaa ngi nii dañ ko baare yaa ngi koy gis nii waaw vidéo yëpp ñu bind si nga désactiver léegi dañuy koy pause vidéo bu ñu ñëwaatee fekk mu pare parce que mën na jël quelques minutes quoi waaw defal nañu traitement bi terminé gis nga defalul dara mais xam nga gisu ko mu def activer vidéo yi defal nañu 65 vidéo traitement bi jeex na lu ñuy def dañuy rafraîchir page bi maanaam dañ koy actualiser nga cliquer fenn rek nga cliquer actualiser fii boo xoolee gis nga gisoo fi actualiser parce que du Google Chrome mais mi ngi nekk Opera léegi fan mooy jouer rôle boobu mi ngi nii recharger page bi ak nga recharger ko ñoo yem rek moo actualiser voilà recharger actualiser ak rafraîchir yëpp benn gis nga bi ñu actualiser page bi gis nga yëpp ñu nga dollar verte la def voilà yëpp dollar verte jeex na léegi nag da ngay surveiller boo amee boo xam dollar dafa dollar bu zone nga ñëw nga daal di demander du nga xool tax mu def dollar bu zone léegi ñu ñëw première page bi dollar yëpp verte benn zonul ñu dem deuxième page nga xool gis nga yëpp gis nañ dollar yu verte la def ñu dem troisième page am 5 vidéo moo fay gën ba 65 vidéo la gis nga yëpp verte na normal voilà macha allah kon canal bi accepté nañ monétisation bi vidéo yëpp dollar bi verte na activé nañ ko kon tey li tax nag mu am facilité nii ci canal bi mooy canal bi borom comme ni ma leen ko waxee moom vidéo yi muy def vidéo boppam la boppam lay filmer damay nëbb nag contenu bi parce que contenu jàmbur la waaw boppam lay filmer moom di expliquer li muy expliquer waaw moom jëlul contenu kenn yi fu boppam lay def moo tax amul jafe-jafe ci li nga xam ni mooy monétisation macha allah kon vidéo tey fii lañ koy yemale di la demander rek xanaa di si yokk leen di la wax ni xam nga ñu ngi déroulé nii di xool dollar verte bi yëpp xam verte na su la neexoon mën nga ñëw fii itam filtre boo ñëwee filtre nga xool monétisation boo defee monétisation nga xool vidéo non monétisé wala vidéo limité soo cliquer vidéo limité gis nga def appliquer
vidéo bu ñu munti limité ba am dollar zone da la koy indi nga wata benn du la am dollar zone nekku fi kon ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jox daje ba vidéo bii di ñëw incha allah rabi ci seen canal Galsen Tube vidéo bii di ñëw nag ci vidéo muy suba incha allah rabbi ci logiciel bii nga xamante ne waxoon nañ la ko muy logiciel montage shortcut ci lañ fas yéene def vidéo bu suba kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ñu leen jox daje ba suba ak jàmm incha allah rabbi jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi boo ko cliquer abonné ci canal ba pare vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni di lañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube kon jërëjëf.